auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fu waay mën a nekk ñoo ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéewal gu yaatu defar àdduna ak alaaxira ñoo ngi leen siyaar baax di wax ñi laaj nag ni Darou Salam Chifaou ndax day seet wala du seet. Darou Salam Chifaou dana seet, ñu koy waxaat ba tey. Darou Salam Chifaou dana seet fu waaye mën a nekk rek boo téléphoné ci numéro yi wala ci numéro bi sax benn la, ñu seetal la wax la sa sarax, moo xam càngaay la moo xam sarax la, nga dem génn jox. ñoo ngi leen di siyaar baax leen ñaanal gudd fan te rawatina nag yéen ñi abonné ci Darou Salam Chifaou. tey nag ñu ñëw ci lu am solo di ci waxtaan ak yéen muy saaru alxuraan yu njëkk ci alxuraan muy faatihatul kitaab. xam naa waxta waral wante tey ji tamit dañ ci andiwaat ci loo xamante ne nii lu am solo la te képp ku bëgg say mbir tàggantiku moo xam lu mën di doon rek mi ngi ci biir faatihatul kitaab ji. faatihatul kitaab nag bari nay tur waaye biñ ci gën a xam mooy faatihatul kitaab. faatiha nag mooy ubbi téereb yàlla bi. ci lañ bëgg a waxtaan tey jii nag xam naa nag waxtaan yi mën na bañ a gudd wante lu ko ëpp njëriñ tamit maanaam moom doo ko gis fenn. faatiha mi moom boo jullee fajar ba pare ñaari rakkaay fajar yi laa wax rek boo ko jullee awaa ngay julli ñaari rakkaay suba yi fexe fee jàng faatiha ñeent fukki yoon ak benn. dégg lu baax li may wax, ginnaaw julli ñaari rakkaay fajar yi bal nga julli ñaari rakkaay suba yi fexe fee jàng faatiha ñeent fukki yoon ak benn muy 41. boo ko saxalee de dina am lépp loo xam ne ni kawe na sa njort. kooku tamit ku amee ay bor te mënoo ko fay dana fay ay borom. bu dee feebar bu ko ci dee ñaan dana wér bu soobee yàlla. bu dee daa dem ci dëkk tumuranke fa na koy def bu ko def bu soobee yàlla léegi suñ borom tàggante ko. bu dee dafa bëgg njaboot nay def loolu suñ borom dana ko jox njaboot. bu dee daa nekk ci place te bëgg faa sax na ko def ba mu mat 41 jours. ginnaaw julli fajar gi day jàng faatiha 41 ba mu mat 40 jours suñ borom dana ko saxal ca place boobee. boo bëggee am doom del jàng loolu da nga am doom. feebar bu nekk ci nit bu ko dee def suñ borom dana ko wéral. kon ñu baax ñi nag ñëpp ko daan def ndax lii xéewal la goo xam ci faatiha la jóge. ginnaaw ñaar rakk ay fajar nga fexe fee jàng faatiha 41 fois. ginnaaw ñaar rakk ay fajar nga fexe fee jàng faatiha 41 fois. lii ma wax lépp ci kàttanu suñ borom dana ko saafara. dana fay borom suñ borom dana ko jox wërsëg ba du soxlaal kenn dara. feebar bu nekk ci moom suñ borom mën na koo faj. bu dee dafa nekk ci place bañ fa jógee bu ko dee jàng ba mat 41 jours ya du fa jógee ti ca place booba. boo bëggee am doom saxaw ko la nga ko am doom. bu dee feebar bu nekk ci nit mu bëgg mu wér dana wéral feebar booba. kon loolu lañ leen tey ji ci faatihatul kitaab. xam naa nag dañ ko topp boo ca ñetteel ba. xam naa tamit bii di ñëwaat faatiha lay doon, bii di jëppaat faatiha lay doon. bii ñëwaat moom ñoo ngi leen ñaanal daal jàmm gudd fan wér xéwalu yaatu defaru àdduna ak alaaxira.